mbokk yi su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV da ngeen di abonné bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV. asalaamaaleykum wa rahmatullah soppe yi xarit yi am di jàmm yi maa ngi leen nuyu di leen siyaare fas yéene ñëw tey sunu waxtaanu tey incha allah niñ leen ko waxee woon fas yéene waxtaan ci sunu dëkk bu sell bii di Touba ci lu xeetoog ndox mi ci niñ ko waxee woon muy bàyyi ko ci ndoxum taw bi ak nab bi ak beneen ba ca tegu it ci yenn natti forage yi comme ci Touba ni mu bindoo beneen ba ci tegu it ak lat bi muy jëmmi wale bi muy wal fissure bi yooyu yëpp ñu bëgg cee ñëw incha allah def ci ay waxtaan nga xam ne waxtaan wi ci ñetti fànn rek lañ koy tënk su ko defee nag bu yeggee rek ñu tëj ko mën a jublu ci leneen incha allah bañ cee xóotal lool wala bañ cee sori lool waaye nag ñu ñëw ci rek ci ak leeral ci yenn di loo xam ne ku ko déglu rek di nga ci mën a jariñu man cee bàyyi xel ba ëllëg lu mën a amit di nga xam ne maanaam nii rek la mën a demee incha allah kon nag loolu ngeen bàyyi ko xel bu baax ginnaaw loolu yéen waa kër gi maa ngi leen nuyu yéen ñëpp Seblaay Diop ndàngal maa ngi koy siyaare sëñ Maam Balla Gueye sama turandoo Serigne Mbacke Sarr Njaareem Serigne Rijal Ndiaye Serigne Fallou Xumma Serigne Alhaaji Diagne ak ñëpp rek bàyyiwuma kenn ñi nga xam ne ñëpp wàcc nañ ci biir kër gi Serigne Cheikh Mbacke Ndiaye xasaayit bàjjan benn silla ak Serigne Baye Serigne Ñing Njaareem di sama xarit moom it Serigne Mbacke Diop boroom waxtaan yu am solo yi moom it di siyaare ñëpp rek bàyyiwuma kenn soxna Ndeyloo Mboora ak mboolem nit ci biir kër gi ñëpp rek xam naa bu ma duggee ci lim bi moom damay mujjee kii ndax lu ëpp téeméeri nit ak juróom benn fukk ak juróom moom nekk ci barab te ñëpp sa jëmmi bopp bàyyi leen fa boo bëggee dugg ci lim rek day daal di mujjee metti kon su ko defee mbokk yi sunu waxtaan nag day daal di bijj rek jëm ci li nga xam ne mooy comme Touba al Mahrousa di dëkk boo xam ne sëriñ bi mi ngi ko sancoon ci 1800 nga xam ne jamono 1887 naa ne boo xoolee sëriñ bi ci la ko sanc ginnaaw bu mu jógee Daaru Salaam ñëw biir Touba